xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii di Aïda Mbodj di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ñu koy surnommé la Lionne de Bambey ginnaaw bam jiitee direction bi ñu dippee DER daa am ñu génn di wax que ne nu muy financé li ni mel ak financement partisan la ci daal di amal maanaam day financé ñu féetewoo ci nguur gi ba noppi di bàyyi ñu bokk ci opposition bi. ginnaaw ba kàddu yooyee jibee kii di Aïda Mbodj yëkkati na ay kàddu daal di ciy tontu kii di Aïda Mbodj ne ginnaaw ba fi président Macky Sall di daan nekk ci boppu réew mi te si li ni mel moom moo nekkoon ci opposition bi daa am li nga xam ne da ko doon xeex di ko doon ñaxtu di ko doon dénoncer fépp fu mu toll te moom mooy que ne DER bi nga xam ne structure la buñ fi samp ngir mu daal di fiy nekkal sénégalais yëpp que ne gouvernement président Macky Sall dañ doon instrumentaliser DER di ci doon financer waa parti bii di APR kese ne li ni mel da ko doon xeex ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi donc ne sénégalais duñ jël nguur gi daal di leen koy dénk moom en tant que Lionne Bambey muy jël DER di ko politiquer ne bés bu amalee li ni mel nekkatut Lionne ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ ko dénkee DER lépp dafay daal di nekk lu équilibré ne ni ñuy financé waa parti bii di Pastef di parti au pouvoir ne noonee la ñuy financé waa APR waa AFP waa Wallu Sénégal ak képp ku bokk ci opposition bi ne DER lu leer ba am moom mooy que ne bépp sénégalais bu am projet nga daal di nekk ndaw wala jigéen boo fa demee bu leen projet bi doyee dinañ jël financement bu méngoog lu war a mën a financer projet boobee ñu jël ko daal di la koy jébbal ngir nga mën a daal di amal say activité xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.